Stéphane Yigny Wessou, maire de la ville de Dakar, Barthélémy Toye Diaz, a eu une visite de travaux cathédrale de Dakar. Il a eu une visite de travaux. Nous avons pour mana gestu xol liguey bu ñuy liguey fi ci cathédrale bi liguey bobu luko waral moy jema tek lu ñuy woy champ solaire tek ben champ solaire pour que li di cathédrale bi monument historique danaka ñu dal di taggo ak li di facture du courant bama ñëwé tay nak ma jottu and tamit ak labbé wër tamit yenen liguey yu ñuy liguey fi ci bi cathédrale bi gis ken code bu nek suñu ginaaw lu bess la fi té ñu ci sante yalla bu baaxa baax bu ci téggu tamit jotna andak labbé ñu dem visiter li ñuy woyé la crypte moy souterrain bu nek ci cathédrale bi té ay mbokk difa dem difa julli donc comme nu ngeen ko xamé cathédrale mi ngi ci plateau té plateau danaka ndox bi dafa jégué donc ay attangi ni presque genn wala at bi ken mënul utiliser partie cathédrale bobu ndax ndox bu joge ci nappe fayatique bi donc lolu yeb dañ ko don visiter xol avancement des travaux yi dama ci bëggone yok tamit bëggone wax ni lu ñuy woyé marché clientèle mom la ville de Dakar di lancer ñetti at bu nek ci mbiru lepp luy dem ci mbiru ay éclairage ak ñom sen donc 15 milliards la pour chaque 3 ans donc moy 20 milliards par at té lolu xaliss bobu dañ koy duggal ci luñuy woy éclairage public luñuy liggé ci mbiru pavoisement pour fête Noël yi taral dëkk bi ak luñuy woy tamit les feux tricolores moy lu xalé di woy feu rouge ñu duggal tamit ci politique buñu lancer moy gorgorlu ba Dakar té waxon nañ ko ci campagne bi Dakar nek une ville intelligente mais Dakar tamit nek une ville moderne tay fepp ngeen dem ci aduna da nga ni deggal ñuy woy économie verte moy di def suñu ken carton ba fu doomu adamé di yew ñu gorgolu fofu ba wañi fa lu li di pollution donc semaine bi tamit dañu fassiyene dem fere ci parcelle assini ci unité 13 amna djuma bu fa nek liggéey fa tamit liggéey bu mel nonu moy gorgolu ba djuma bobu tamit ñu dal di tagoto ak li di facture de courant semaine bi tamit fassiyene tamit dem ci mosquée bu nek djeppel mosquée bu mag bu nek djeppel def fa tamit liggéey bu mel nonu objectif bi moy bala ñu gënal ci at bi moy surtout djuma moy grande mosquée de Dakar Massalé Koul Dinane mosquée omarienne ak mosquée layen yi nek cambérène ñoñu ñëpp tamit ñu dal di fa installer ay champs solaires pour que ñoñu dal di tagoto ak facture de courant yi mais ma bëggone léral wax ci moy lolu du lieu de culture rek lay cibler té cibler lepp ay lieux publics té mi ngi tollu ci presque 300 lieux publics donc xamna dina jël ay at bala ñu mëna réaliser lepp wanté lu am solo moy ñu dor té dor nañu té ñu ci sante yalla bu baaxa baax bu ñu diggé ci lolu maire de Kibi doxantou ci travaux bu mosquée bu libéré bu parcelle assaini unité premier agent bu maire parcelle di rafetdu lu ne mel visite travaux yi di woyene ci gox ye goxani nek fi ci biir Dakar ki ko xamné di maire de Kibi li lay wax ni mu joggé jëppal ñu parcelle mo lay won ni mom moy maire yeb suñu démé bay wowe goor maire parce que amna lu ñuy xaar ci mom tay barti yaay la ci commune yépp yu nekk Sénégal xamna fan lay metté ak fi situation réew mi toll xamna ni fay location fay électricité jakk yi dafa metti yu église bi dafa metti ñépp dañu jëlat seen yaakaar tek ko ci kaw Barthélémy li ñuy def moy ñaanal le maire Barthélémy li mu sumbu parce que commune bu gis ni defal nako parcelle bu suba yeneen demande dina ñëw te yorul commune parcelle kessé yorul sikap kessé donc commune yépp ay commune am lañu té je sais que bu génné fi tay ba ñu gis li ñu wone ñeneen ñi dinañ ko ko laaj kon yalla nako ko yalla yombal ba mu matal lool li nga xamné aussi mom le dig parcelle waxon ngeen ñuko sank dafa defon promesse ku xam baxt xam ni su maté day dag lool lañu xam ci mom kon limu digon parcelle ñing koy ñaanal yalla mu motaliko xaar bi gëna yaatu parcelle diko xaar baxt moy hôpital bi nga xamné mom lañu dig ku ñew ni la hôpital bi kañ lay téggé bu ko gis mu def li nak di nga xamni kon limu digé won mi ngi ci
bu sorti ñëpp dinañ ci tek seen bëd. Monsieur le maire Barthélémy, au nom du maire Aboubacar Djamil Sani et la commune de Parcelles Assénie, on te dit merci.